réew Mali dara doxatu fa jamono ji impasse totale crise politique ba fa xew bàyyiwul doxalinu politique fii ci Sénégal xool nag nañu mën a def ba ñu génn ci jafe-jafe yi war na bépp réewum Afrique rawatina réew yi féetewoo Afrique sow jant nguuru Mali daanaka lu ëpp ci suufam di 80% da ko rëcc kuréel ya nga xam ne kenn xamul te teguñu seen bopp ci yoon di fa lëmbee kii di Ibrahim Boubacar Keïta ak gouvernement ne yàcc na yasar mënuñu ci dara corruption ba mel ne tulle ak male réew ma yépp jaaxle naan IBK Ibrahim Boubacar Keïta na dem te sax war naa dem ci jàmm moo gën ci moom ak waa réew ma li woq Mali mu xuri Guinée Conakry bu Alpha Condé xuri Sénégal bu président Macky Sall xuri waa Côte d'Ivoire bu Alassane Ouattara bi ñëw tey naan day laaj 3e mandat réew nag su fippo war naa am ndimbal Sénégal moom assises nationales yi bañ ko defee ba noppi le président Macky Sall jël ko dugal ko ci biir tiroir yi di doxal ab yoonu boppam jot na nag gouvernance démocratique dox fii ci Afrique te askan wi war nañu am fulla ak fayda doxal loolee may samp laaj ndax président Macky Sall bu Sénégal ak Alpha Condé bu Guinée Conakry jàpp Alassane Ouattara bu Côte d'Ivoire war nañoo jóg naan dañuy fay ay ga nekk biir Mali mani déedéet ndax ñoom am nañu lu leen doy sëkk te mbay ci sa weeyu tànk